media lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul dina Rewmi Media أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني عيسى بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بأقوة الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وفروا بهذه الأمداء وبشر بها وجميع أحبائي صلى الله تعالى عليه بآله وصحبه وسلم آمين يا رب العالمين عتاب بالمملك الأوتان باغنا ثني من الشيطان بدأت بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة للمصطفى سماته المفتاح بان لكل من له سلام أن امتداء المنتقى فلا وآيات أمدا وكتب أوى إليهم سوء البرايا والزمن نبينا الماء ما كل أذن حنا كما قبل منا متذن محمد صلى الله عليه وسلم رحمة الله noo ngi leen di siyaar bu baax di sant mboolem asku ñi ngeen di ci jiital seen ciendu di sant itam mboolem ñi fi teew te bis bi rek tax leen a jóg rawatina ñi ñu ko tuddee muy waa kër Baye Samba lay Seck waaye dafa am tuuti lu ma war ndax man sax wax dama ko mënewul waaye dama bu ma yëgoon a ñëw dama koy leeral lépp ndax dafa am bokk yu fi ñëw am luñ fi joxe te bokk ci dañoo bokk ci bokk gëm bu wér moom ndax xam fu mel ni rintaabe jongu njàmme ak i magam njàmme moom meen ngeen ko ndax day ñëw ci kii ba Mamour bi mooy leen wax naa leen na ngeen fexe ba ñi leen di roy bu leen jot yónnee na ab cotisation yónnee na ko ndax moom ndeyam moo topp sama baay bu ci la bokk magam di Issa di seen xalifa yemuñu ci dañoo dajalee ba joxe seen addiye mi ngi nii bu loolu jeexee waa ñi nga xay ñooy waa tey ba xay nga xay ci bokk gi genn la ndax maam men la ñoo bokk benn maam waa kër Baye Seer Ñang ak Baye Moustapha Ñang ma jëkkan Bambey Baye Seer Mbàkke la nekk Baye Moustapha Ñang Bambey la dëkkoon waaye ñoom ak Baye Massamba ak Baye Alsaan ak seeni jigéen ñoo bokk benn Baye Baye Alsaan moom bokkut ak ñoom waaye Baye Seer ak Baye Moustapha ak Baye Massamba ñoo bokk ndey ak Baye bokk ak Baye Alsaan Baye ñu ñëw fi teew fi indi seen wàllu ñoom itam ci bés bi loolu laa bëgg na leeral rek ñu xam ne ñoom dañoo woor nag moo tax ñu daal dellu ñoom waaw fii lañ yendu bañ jullee tisbaar lañ dem si la ñoom joxe nañ seen addi mi ngi nii su ma teeloon a yëgu kii lépp dañ koy waaye damaa yëgutu ne def nañ lii nekkoon noonu lañ lépp dañ koy programme mu doon benn programme waaw noo ngi jéggalu ñëpp nag tey xam ne nag am na ñëw sas nun am na ñëw sas de ndax ginnaaw moom boo wootee say bokk ak ñi la xam ñëpp teewal la tey jëf ju wér war ngaa bàyyi xel loolu nag fas yéene am jomi lu xew koo nga jéem koo fay nag donte leen mënoo egg fa mu eggit nga teew fa masla ak ñoom ñu xam ne yow mi ko am nga yéene loolu nag war nañ ñëpp war nañ cee maas gën cee góorgóorlu bu baax a baax noo ngi jéggalu ñëpp nag loolu rek laa dinaa ko fi leer jërëgeen jëf kon bu yàlla dogalee njaboot gii di askanu Ñangeen ak Caameen ndax nag njaboot gi fi daje nag mooy njaboot ak Tayba ak Ndogol kër goo xam ne si ci juróom-ñaari maari ñeeño yi kër gum ci mën a doon bokk nga ci mbir mii nu bokk ndax noo bokk menn maam
suñuy maam àndante woon àndante bu rafet bu yiw kon bu yàlla dogalee cëru fàttaliku doomu aadama yu génn àdduna ñu di ko def bàyyiwuñu benn maam fu maam mën a nekk bi sant Caam bi sant Ñang bi sant yeneen sant yi Ngera ngi ci biir Géye ngi ci biir mënuma lim yëpp waaye képp koo xam ne si doomi ñeeñu nga doon ñeeño sab lekk waxuma nag jëf lekk ndax ràññee nañ yoolu doon ñeeño jëf lekk te dëkk ci diggante Tayba ak Ndogal ñëpp ñoo bokk bis bi amul ci kenn koo xam ne si bokkoo ci ñuy gërëm yàlla nag di gërëm suñuy dëkkandoo bu baax a baax ñeenu bokkalan dëkk ca Tayba ña sant Seck ña sant Sill ña sant Fay ak képp ku mu doon nga dëkk Tayba dama wax ne ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm di la ñaanal yàlla rawate na nag ñiñ tudde bis bi yellu na nag bi ma waxta bi xale yi bi ñu waxtaanee te njiit du dara lu dul ña mu jiite bu ñu xalaatee xalaat bu rafet wax ko nañ na ànd ci xalaat ba bu mu ci jéem a teg lenn kilifa gu mat kilifa loolu lay def ba ñu ko waxee ne Baye Samba lay Seck de la ñu bëgg a tuddee bés bi dama ko rafetlu lu tax Tayba laa juddoo falaa màgge ba toll nii ma toll te sama lépp Tayba la nag sama lépp sama kër ndey Tayba la sama kër baay Tayba la parce que askan wi ma bokk nag xam naa li ma ci doon ba tax na sama xol sedd guy may ñaan yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba doom yi sant ñang ak rakk yi sant ñang yi ak jarbaat yi ak mbokk yëpp yal na yàlla dolli seen sutura waaye maa ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ku fi teew ren yàlla na nga fi teew déwén te boo fi teewee yàlla na nga yokk ba yëg ne yokk nga ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam maa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp di ñaan yàlla yal na yàlla dolli ñu sutura yal na nu yàlla defal jaamu yàlla gu yàlla nungu sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax sëñ Baara comme ni ko ñëpp waxe du yow du nun ca maam yàlla ak baay bi ñoo àndante woon ba ak si fi ñu àgg ñuy ñaanal yàlla bu baax sëñ Maseer Sill ku baax yal na yàlla guddal fanam te wéral ay ciram ndax lépp loo xam ne si nekk nañ ci ànd na ci ak nun man jam ñaaji laa dëkk sëñ Maseer du dem yeen mukk te jaarut sama kër loolu lu ko waral mbokk gi li ma la wax ne leen man Tayba laa dëkk loolu moo waral loolu samay maam dañoo jaxasoo woon ak i maamam mu topp loola nag ba agsi fi nu bokk fi nu agsi ñu ñaan yàlla ku fi teew yal na yàlla wàcce sa bàkkaar te yàlla boo taqati bàkkaar ci barke yonent bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. di bal ak ñëpp di bal ak ñëpp di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mboole ñu jéggal te nangul ñu suñuy jaamu yàlla yi weesu ak yi ci suñu kanam yëpp te xeet ñu ci ñu jaamu ko te musal ñu ci ñu moy ko te jéggal ñu liñ jot a moy te nangul ñu leen jaamu itam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikhul Khadim di nuyu kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp te dara dajale leen fi lu may fasjudu lillaahi wa'budu rek moo leen fi indi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen massaw ci coono yi ngeen jànkoteel ba agsi ak tàngoor yi ak yitte yi ngeen bàyyi leen xamal ne fii moom lu ngeen fi def ñun ngeen ko defal ndax sànq rek dafa am lu sama xel ne yar bi Seex ña waxee ba noppi dafa am benn baat boo xam ne sëriñ Mor Faty Touré moo ma ko waxoon wallaahi lancim dama toog man ak moom ak sëñ Modou Touré ma gis rakki sëriñ Bale ak sëriñ Cheikh Touré mu ne ma bokk na ci sama yitte su ngeen ma noppee gis ngeen di ma ñaanal wax ma ko ñetti yoon daal ne teemaa jóg bind ko ci miir bi teemaa jóg bind ko ci miir bi sëriñ Cheikh ne ko jëru ko dinañ ko def mu ne ma bokk na ci sama yitte loolu bokk na ci sama yitte nga teel ma askanu ñeeñu ñangeen ndax samay maam ak seen maam la wallaahi moom ko wax bi ma waxee loolu dafa caa teg dafa siggi jéer daal di xool ne wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru taflilaan daal di dog wallaahi moom ko wax wallaahi du ma ko neel mukk loolu nag dafay jar ci man lu mën a xew rek lu mën a xew rek su askan wi xewlee wala ñu woote ma wuy si leen lu mu xat wallaahi bu ngeen ma woon ci sabar yi ma wuy si leen wallaahi yàlla seere na ko loolu nag
laa bëgg njëkk a seere sama diggante ak yéen lañ doon waxoon nañ ko daaw wax nañ ko ñëpp xam nañ ko ñëpp dégg nañ ko tey nag benn point rek ci la jëm ñi nga xam ne ñoom laa bokkal askanu ñangeen ñu ñeeñooy ñoom laa ko bokkal ñi ma ci sañ a digal ñu delloosiwaat bu baax suñu xel ak suñu xalaat te xam li ñu yore lan la askanu ñeeñoo du askan wu ñuy fooyee du askan wu ñuy caaxaane waxoon nañ ko fi daaw askan woo xam ne sëñ Tuubaa du jaayil xam na li xew askan wu mu yëkkati ab taawam soxna Faty dugal ko ci askan woowu du askan wu ñuy fooyee du askan wu ñuy caaxaane askanu ñeeñoo tegtalewut sëñ Baati wax na ko fi daaw tegtalewut ne askan la rek woo xam ne dañuy dugg ci waaye déedéet askan wu riis la nit gënu leen waxoon nañ ko daaw wax nañ ko at mu jot su ko defee ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf ndax mag ñi moom am na lu leen suñu borom taw fee xale mooy suñu baay yi seen maam yi liggéeyal nañ sëñ Tuubaa li sëñ Tuubaa soxla woon ci ay matukaay seen maam yi ñoo ko doon defar seen maam yi am nañ tawfeex jooju seen baay it am nañ tawfeex liggéeyal mag ñooñu ñoom it am nañ tawfeex liggéeyal seen baay kon ñooñu am nañ tawfeex ñooñu seen wàllu wéy ni mais ñi toll ci jamono ji nag léegi nañ waxtaan mooy ndaw yi ci suuf nañ leen yarte jàngal leen askanu ñeeño du askan wu ñuy fooyee sama gis-gis bokk na ci xalaat bu gàtt ni ñu defee tour de famille bii donte dañ koy wutal kees ku am sa ñaar dërëm def ca ku am sa juróom def ca ñu tabax daara moo xam Touba la moo xam Taïba Kalo moo xam fu ñu ko mën a tabax ñu dugal ca doom yi ndaw yi ci suuf ñu jàngi xam-xam ndax ku xool xam ne sëñ Touba xam-xam mooy yitteem ku xool daara université ji liñ ci investir xam ne xam-xam sëñ bi xam-xam dong ko yitteel te xam-xam jàpp naa ne xam-xam ku ko war a ëppale askanu ñangeen amut askanu ñeeñu amut kon nañ yar ndaw ñi te jàngal leen ndax mag ñi amoon nañ tawfeex jooju loolu nag jamono dafa yëngu fi mu toll nii te jamono ji toll nii jamonoy xam-xam la ginnaaw jamonoy xam-xam lañ nag nañ yar ñi toll ci xam-xam jàngal leen xam-xam yi yar leen ci diine l'islam muy góor ñi muy jigéen ñi soxna yi itam sama ginnaaw ngeen bàyyi xel ci ne la muy waxoon daaw rek li ñu def ci natt yeeg ndawtal yeeg teg yi suñ ko defee xam seen diine nañ delluwaat ci suñu borom tabaaraka wa taala jamono jeex na ba noppi jamono jeex na ba noppi jamono jeex na ba noppi te wërsëg jafewut wërsëg moom loo def am waaye xam moo jafe ñuy xam nañ ci daal soo tëggee benn baatu am tëgg benn baatu xam denduñu yax yi sax tollawuñ nañ jàngiwaat yar ndaw ñi nañ jàngiwaat yar ndaw ñi ñi ci toll nañ leen jàngal te yar leen te teg leen ci yoonu lislaam loolu mooy solo si ndax askan wi moom li ma leen wax rek askan wu riis la ku ko xam askan wu riis la ku ko xamut askan wu riis la man nag maa ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala bu baax bi ma suñu borom boolee ak yéen maa ngi ciy sant sëñ Tuubaa bu baax ndax sëñ Modou wax na ko léegi du man du yéen du suñu baay sax man fàttali ko naa bataay sëñ Mor Faty Touré ñëw néeg maam Saala ñang toog ci lal bi maam Saala sukk ci suuf yëkkati tool àllar bi ñu koy bàyyil jox ko ànd ak bàyyi góor ña su ñoom suñu eggee day teg ci seen i portemanteau wekki jéeree ko neex sol day jaxasoo ak ñoom bay jaxasoo ak ñoom ci loolu xam na li xew xam nañu askan wu riis lañ nekk askan wu rëy lañ yor askan wu baax lañ yor nañ ko jàpp te tey ko baax te lu ñuy fooyee nag ma xamal leen ko maa ngi jégalu bu baax nag di wàccee foofu sama kàddu di jégalu bu baax bi ci topp mooy li ma waxoon léegi waxoon naa ko ci néebe ñu xam ne kër gi benn kër gi la bu fi sëñ Seexuna mi teewee ma bala teew fi ñëpp teew nañ fi kon nañ xam ne ñun ñëpp amoon yéene teew ànd ko ak yéen ba mu sotti waaye yitee ma dab dama am ab malade boo xam ne dafa def opération démb médecin bi dama woo léegi ñu war ko am ñu ko war a defalaat waaye su ma sañoon lépp lu ngeen nekk ma ànd ko ak yéen ba ca cappaandaw de maa ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa mi nga xam ne nag dara tëwu ko dara du kumpaam ni ko bàyyi jënd waxee rek fii ak déwén yàlla bu kenn wopp yàlla bu kenn faatu yàlla bu kenn ñàkk barke Cheikhul Khadim salaamaaleykum wa xalamakum jaay Cheikhul Khadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu mbooleem ñi fi daje di nuyu mbooleem juróom-yaari mbaari ñeeño yépp ya nekk diggante Taïba ak Ndogal bàyyi wunu ci kenn nu ngi nuyu ñëpp kenn ku ne na nga ca bokke xam nga ko noo ngi lay nuyu waaye gannaaw temps bi dafa xat li ma bëgg a wax lépp duma ko mën a wax te sama doomi bopp ji mi ngi fi te lu mu war a leeral ci wàllu xam-xam ak wàllu diine dana ko wax dana ko def nam ko bëggee yàlla na ko yàlla defal te nangul ko waaye bis bi day bis boo xam ne day bis bu yàlla réyal ndax bis bu yàlla réyal mooy bis boo xam ne ay bokk ñoo daje waxtaane ko
ba yëkkati ko féetalewaat ko seen mbokkam bopp di mbokkum dëkkandoo di mbokkum xam-xam di mbokkum deret di mbokkum lépp kon def ngeen li ngeen war a def ndax lii dama wax Alaaji Ceerno ci bëccëg ne ko lii de bu mag ñe doon dend si waatan jamono yaakaar naa ne dara du ci yàq ci sunu ànd li nu ànd ndax lépp rafetal na ko ndax juróom-yaari mbaari ñeeñ yooyu ma la wax noonu juróom-yaari mbaari ña ngeen yegg yëpp mbaar moo ci dugg tey da nga fa fekk ku ñu tudde ko sant Sekk bu ngeen ñëwee tamit te cekkeen ga da nga fekk ñu sant ñang ñu leen tuddee kon loolu moo di ak bokk nu bokk gi nag nu rafetal ko bu baax a baax a baax ci sunu kemtalaay kàttan nun waaye nag mënuñu wan a jot mag ñi ndax ab taaw ni mu neexee nga taawlu ko tudde ko sab xarit loolu foofu rek la am di xalifa cekkeen te yàqul dara ci xilaafa gi bi mu ko jotee ak léegi yàggagut waaye yóbbu na ko foo xam ne bari na mag ñu yóbbu wuñu ko fa kon noo koy ñaanal bu baax yàlla defal ko wér defal ko sutura ba lim yéene ci askan wi mu def ko askan wii nag lu tax ma ne nun mënuñu leen a fay dañ ñoo yàgg a doyloo yàgg a ànd ak nun ànd bu rafet ndax damay wax ne sama sëriñ bi nga xam ne tey moom laa sukk jébbalu muy sëriñ Muxtaar Mbakke moom Seex Mahmoudan Koso kero bi ma ko ne ñoom sëñ dan ñang ñoom ñi de dañoo am bis tuddeenu ko lam ma njëkk a wax daf ne ma lool de du asaar ñooñ de def nañ li ñu war a def waaye ku ko xam-xam ko ci muy nit koo xamante ne ku ñàkki caaxaan di nit ku dëggu barki démb bi nu mujjee jotante daf ne ma ndax seen bis bi egg seegut ma ne ko bis bi de egg seegut waaye nag yow Mbàkke defal ñaan rek waaye bu ma ko noon wan ñëw gi mënut a ñàkk dana ñëw mbaamu yebal ndaw loolu moom xam naa ko ndax lu ci bari bu ngeen duggee ci groupe bi sëriñ sang bi mi ngi koy saraa ndax ànd bi dafa yàgg ndax buñ ne sàmbalay Sekk ne Mbaseer Baan ne Malick Kumba ne Maxari ne Saala kon loolu yàgg na waaye bu ñu nee Mambay Sekk danañu ne Albaaba danañu ne Ndonga Mangaan waaye dañ wax Baye Modou Sill ak Baye Doudou Sill ñu daan ko wax Baye Modou Sill beneen Modou Njenga ak Modou Sill ñoom it ñu ànd bu rafet ba tuddente ay doom kon loola ànd bu rafet la waaye buñ ne ma Kumba Sekk dañ ne Malick Kumba ñoo bokk sëriñ Matar Mati Kare di àndandoo di yëkkat ne du fabandoo di tegandoo sëriñ maam Thierno Sill mi war na fee nekk kero ba sëriñ Matar Mati Kare lakkalee Baye ma Kumba Sekk ak Baye Malick Kumba dañoo ñëw daanal seen perub néeg Baye ma Kumba yëkkati néeg ba ne man duma fanaan ci am néeg Matar Mati Kare di fanaan ci ab mbaar ñooñu foofu la seen taalibe toll woon Baye Maseer Baan kero bu mu dajalee ak njabootam muy sëriñ Fallou Ñang mii ak sëñ Modou Ñang ak Moussa ak Mor Sekk ak ñoo ñëpp ak ñii dañoo dem ñi ci des ci classe ga ca des ñëw fa daf ne leen doy nga ma dalal leen dama leen a bëgg na yóbbu ci albaaba waaye yow ay albaaba mooy yow kon loolu yàgg na yaakaar naa ne ñu ngi nii tey lu mitti lu ñu xam ci alxuraan ne woo bari foofu ci sama kër baay fa lañ ko xamee waaye nag sëñ Modou noo ngi sant sunu rakki bopp yi nu àndal ak sunuy soxna ndax ñoom it bis bi daf leen a ñor ñu ngi nii muy jigéen ñi nu àndal buñ ci tuddee sama mag muy Xari Sekk rek
dana yóbbaale ñi ci des ak sama soxna Binta Kabe nga xam ne loolu lépp ci biir bokk gi ci la ñëwee ci samay loxo kon loolu ak sant yàlla la di sant tamit Ngom Seck ñoom ak ñëpp bàyyiwuma kenn bu ma limee damay juum waaye di sant sama jarbaati bopp yii muy ñoom Xaadim Silli ñoom ñii ak Issa waaye naka noonu ci la ñuy sante suñu doomi bopp yi muy Baye Sàmbalee nga nee toog waaye buñ nee leen ma nga nee toog bis bi ngeen ko tuddee ba naga ni mboolem famille ña ngeen li ma woo kenn ku ci ne ni ma bis bi sama bisa ni suuf la toll ñi sant Caam woo ma ni ma bis bi sama bisa ni suuf la toll ma mbay Caam a ngi nii ba ma jógee ba léegi fu ma jóg ànd ak moom gis nga ko tey sax ba bis bi taaroo daf leen a bàyyi fële ñëw ànd ak man rawatina nag Moussa Thiam Moussa man ak moom ajjumaa ko gaaw la li ngay wax bis dox fi munumaa wax ci moom mënta wax ci moom bis mi nag luñ ci defut sëñ Thierno nee na ma luñ ci defut sun man moo fa yeggut waaye yéene nañ lu raw loolu tey nag soñ mi moo ma jàpp waaye man ku ma xam-xam ne orateur laa dana waaye nag sunu borom dafa am lu ma gàllankoor tey waaye nag xëy na noonu la demee waaye di sant ñëpp lii ma sëñ bi joxoon nag amul solo waaye nag lu tànk bon wanes ko aw yoon sëñ Mahmoudan lii de am na ab lim la lu soxla nag ma koy wax ab lim la daal waaye na ngeen xam ne ba ma ko waxee daf ne ma njabootug Baye Sàmbalay Sekk day bu leen waa ña ngeen tuddee bis li doonoon sama bëgg-bëgg mooy yeew fa aw nag ak ambulon bu am sole xëy na gàllankoor yi ak jatodi gi ak yëf yi li mu yéex a egsi mu yéex a communiqué bi waaye kon sax dana am neneen nu mu demee nu bokkut ak nii ndax njàmme mii mu tudd léegi lu mu bokk ak yéen rek da ko bokk ak man ak sang mii di sunuy sang nu am lu nu warloo ak ñoom nu bëggan koo def ci bis bi te mënunu ko mbaa boog bis bi gàtt na ne mën nan ko sa waay bis bi moo gàtt waaye nag bu yoon jeexut waaxu sil du jeex di sant daal mbooleem ku fi teew di ñaan yàlla ak yonente bi Serigne Touba defal la saadatu daaray ni defal la fan wu gudd ak barke ak jaamu yàlla gu sunu borom nangu li Serigne Baara mi doon wax léegi faw ñu saraa ci borom xam-xam yi dañuy wax ne la fadla ala ahadin illa bi taqwa ngëneel nekkul ci kenn xanaa ki gën a ragal yàlla ñu dellu wax tasimu bi abdillahi jamian wala tufaraqu yéen nag loolu dalu leen jàppaloo ngeen gi nekk ngeen benn te tàqalikuwu leen kon nag li ci am solo mooy li sëriñ bi wax nan yar ndaw ñi jàngal leen ba kenn ku nekk mën a xam sa bopp xam say bokk ku ci jàng de da nga xam sa bopp da nga xam say bokk kon loolu rek moo fi nekk noo ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. yaakaar naa ne su ngeen ñëwoon indiwu leen fi dërëm barkeb Cheikhina Cheikh Ahmadou Bamba sunu xel sedd na sunu yaakaar dolli ko war na ci yéen ndax yow néegoo ban tudde la bis bi nga door a jëf ci askan wi li nga wax rek yow da nga cee bokk ndax nag Baye Talla Mbaye daa koy wax daf ne aw askan bokk ca ak nungu caa bokk rek mooy cay tax a bokk ndax aw askan kat ak càllala la da ngay tëgg di ca sof rek maa ngay dajji wàññi képp kuy tëgg di sof ci bokk gi rek ci bokk gi nga bokk te yow mii da ngay tëgg di saf ci bokk gi kon sëñ Mahmadan li nga wax ci Moussa sa diggante ak moom ajjumaa ko gaaw la bis doxut seen diggante waaye nag ànd ga nga doon ànd ak Moussa ne da ngeen doon ànd di war fas yi bant ba ni ngeen toll nii ànd googa dafa law ba ci nun ñii ñëpp nga xam ne seen i rakk la nekk ci seen wet kon jërëjëf lim bi nu fi joxee faawu ñu tudd ko nun faawu ñu tudd ko de ndax dafa am solo lool te dañ koo yéene ñoom jëf ju ànd ak yéene la yëkkati nañ 200 000 barkeeloo ko ci bis bi kon ku dem nga yóbbaale ko loolu njabootu Baye Sàmbale yi defar nañu bis bi lépp ni nga xam ne waral na ne mel ñoom taaral nañ ko ndax nag wi nu wax kat jafe naa ne lii ko dëbb ciw nag la ngay dese du bari kon nag wi mat na sa mag ju baax ji nag mu yéene woon matal na ko kon jërëjëf sëriñ Mahmadan lantinoor nga nag yow doo téye mukk diwlin
ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd woo ànd ak wér boo demee neel sëriñ Thierno ñeeño wépp sant nañ Caam Ñangeen Mbaw Seck Dia Touré ñëpp bég nañ ndax comme ni ko sëriñ Thierno waxee noonu la demee fi mu toll dañooy dox te dox bi àggaguñu waaye bu ne askanu ñeeño war nañoo dem ba tuur bi du nekkati Caam du nekkati Ñangeen bant si la fu mën a jógee bu ñëwoon ne lii ci laa bokk kenn mënu ko cee jëlee parce que kenn waxut askanu Caam wala askanu Seck askanu ñeeño la ñu wax kon sëriñ daan jërëjëf. nit bu fekkee ne dañ laa teg ci kanamu nit say rakk yëpp nekk sa ginnaaw déggal la di la defal loo bëgg ñu defal la ko du yoon ñëpp toog say kilifa toog ñëpp toog te gërëmoo leen santaw leen loolu rek mooy war sama kàddu gi waaye wax sax mënewu ma ko maa ngi gërëm sama baay yi toog yëpp di ci jiital Baye Thierno Niang mi nga xam ne mooy suñu xalifa bi ak rakkam yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen sant bu baax a baax comme d'habitude ni ma koy waxee rek suñu waajur bu ñëwaatoon fii maanaam seen dara du soppeeku seen toogaay duñ ko jekkalaat ndax ñoom kat li ñu leen bàyyi woon dara réeru ci ñu ngi koy sàmm bu baax a baax Baye Thierno mi ak i rakkam yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. suñu jigéen ñi tamit ndax jigéen ñi kat wax dëgg yàlla jàmbaar lañ xale sunu jigéen ñi ci kër gi bu ma nee jigéen ñi nag ñëpp laay wax ñi ci kaw ba ci suuf ndax barki dem ba tey bañ commencé programme ba tey kenn noppalu ko ci ñoom ñëpp ñu ngi daw di fu ne ñu dugg fa sonn ñi di togg ñi di xool ñi di tagg lu ne ñu def ko ñi di root kon ñooñu it amal nañ leen cant gu wér di sant sa mbarki bopp yi nag maanaam di commencé ñu njàmme ba jëm ci suuf ñëpp maa ngi leen di sant ndax xale yi jàmbaar lañ barki dem mi ñu def tour de famille kër ga doon nañ wax sax naan cotisation yi mais cotisation yi xale yi boo gisee ren li ñu cotisé ci bis ci ren jii nga xam ne ñoom ay jàmbaar lañ kon nag man bu ma nekkee seen njiit ñu topp sama ginnaaw te ku ma ci ne defal nangam nga def ko du ma dara matuma dara mënuma dara waaye ku ma ci ne nangam da nga koy def damay toog sax bu mu bëggee dara ñu ne ma bu ko defal bàyyi ñu defal la kon ñoom bu ñu nekkee ci loolu seen i dërëm ak seen i daxaar yi ñu koy boole di joxe man lim bis bi tey bu taxawee war naa leen sant gërëm leen ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ maa ngi leen di sant yéen ñëpp xale yëpp tout ku bokk ci taare bi ku ci bokk ne ci liggéey bi rek dina la leen sama cant ak sama ngërëm jël nga ko jox naa la ko waaw ñoom ñëpp sant naa leen ñëpp bawuma kenn wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ te lii buñ ko defee tey yàlla ànd bu rafet ak dégg ndigal moo tax ñu koy def ndax mën nañ fee nekk di xuloo mbaa ñu jàppande mbaa ñuy xeex mbaa ñu nangam ak nangam te loolu yëpp defuñu xocc ne nangam bu ne nab nga ne ko bàyyil mu bàyyi kon nag loolu bu ko yàlla defalee dañ koy sant te war nañ leen ci gërëm loolu donc mooy sama wax moo tax may wax waaye man wax sax du sama mbir ne leer na daal sant naa leen moom bu wér a wér te ñu gën a dolli laxasaayu gën a góorgóorlu ndax lii yombul ndax bis bii mbooloo mi ñëpp daje fi xaddamu fi dara sikku fi lépp nekk ci jàmm ñu lekk ba suur naan ba mandi jàng xasaay jàng alxuraan du lu yomb kon nag nan buñ fi jógee nan laxa takka suñu laxasaay te gën a góorgóorluwaat waaw war noo toog commencé ko pare ëllëg si biir muy naax saay mbaa muy def leen wóor ta mën a nekk kon nag nan gën a góorgóorlu kenn ku nekk rakk topp mag topp rak ñu jàppante ku nekk rek lu ci wax sa morom na la leer na defar tax mu jóg waaye yàq taxul mu jóg ko ne ñab ngeen war bëgg a werante bàyyil mu xool la muy def bu du noonu mu xam ne du noonu nga ànd ak moom ca leneen ngeen def bu baax waaw loolu daal laa ne naa leen ko wax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa Caameen ñi ak Dan Seck mais Dan Seck moom li ngeen ci wax ci moom doyut ndax dan moom sunu dana waaw dan moom sunu dana Thierno Seck mi nga xam ne mooy xalifa bi ñun ñi ñëpp moo ñu yar Thierno Seck dan mais xam na li ma ko wax Thierno Seck sunum Thierno moom tëngee sax dafa ñëw di ma fekk di ma seet xañ na yaramam moo sutante mu daaw mu gëj fa waaye daaw fa jóg saa su ñëwee Dakar dana ñëw seet kon nag ñun amuñu seen fay yàlla na yàlla fay leen te yàggal taxawaay bi ñun lu ñu def si yéen doyut ndax ñun yéen rek lan am sant ñëpp daal waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yàlla na yàlla defuñ jàmm ñu fekk ko déwén ay déwén yi déwén ci barke Sëñ Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. yu mel ni lépp benn la
day mel ni doonul ñaar benn la muy beneen tuuru famille buñ fi sos di ko defal ñaanu woy dawla yi commencé ko jiiteel ci ku mel ni Serigne Masseer Thiam ak Serigne Ndam ak kilifa yi nga xëye ñoo ànd ak moom encadré ko su ma waxee nijaay Abdou Ndiaye wala nijaay Sang ak Cheikh Thiam ak Taalamu Ndaw mi ak Banji ak ñeneen ñi mel ni ñoom ñëpp teew nañ ci bés bi ak góor ñi ak jigéen ñi ak xale yi kenn desul day mel ni bis yu fekkoon ñun ñoo ko mën a def dañ koy def ndax amul xaaj amul seen ndax baaru ñeeño yi lépp benn la waaye nag tool bee yaatu rek fenn fu nekk waaye dafa bàyyi ngir lu baax waaye lépp defe naa ne ni ko sëñ Modou waxee bis dina ñëw lépp daje ndax daje gi rek moo am njëriñ kon ñii nga xam ne ñoo ma jottali la kàddu yi ma di ko jottali ci leetar bii ñu jox suñ xool sedd na ci guy maanaam ba am toroon ni ñàkk lépp ñoo koy def waaye nag wala fi dañ ne yéene moom mënul ñàkk kon suñ kemtalaay suñ kàttan def nañ ko ca yéene li ci des kon ñi nga xëy ñooñu ko yónni ñu ànd ak ñoom ñu teewe ko lii may wax ñoo ma ko dàq wax lépp benn la ñi ngi ñaan yàlla ndaje mi doon ay ndaje te it yàlla dafa dogal ne wala fi dañ ne lu baax moom ku bàyyi gis ma am na droit roy ko ginnaaw jëf ngeen lu baax ñëpp fekke ko ñu formé mbir dañuy bëgg mu mel ni seen bos ba lépp nekk benn ndax ñu ñëpp ñoo ko bokk tey tuur bi nga xaye ñoo ko seq te ñii ma lim jiite ko ñi ngi woo bépp ñeeño boo xaye si yaa ngi sax bopp te bokk juróom-ñaari baari ñeeño yi ndax amul ba tuuru kenn tuuru ñëpp la ñëpp ñoo ko bokk kon ñu ngi ciy woo ñëpp xam naa kon comme kàddu yi dafa war a gàtt maa li ci war na jot lépp du mën a nekk waaye gërëm nañ leen sant nañ leen yëg nañ leetar bi ngeen ñu jox faale nañ leen ànd nañu ñëpp lañu war a àndal kon ñi ngi sant ñëpp bàyyiwuñ kenn góor ak jigéen suñ xel dal na suñ yaakaar dolliku na waaw ma wax ci Thiendou dana wax ne Thiendou moom dama ne ko wax ne ko daanaka tuuti nga doon xalifa ñëpp ndax man ñoo bokk ndey kon suñ néegum ndey moo ci suñu xalifa doon ci néeg a bàyyi ñee xalifa kon day mel ni ñu bari ñoo def seen xalifa kon yàlla yal na ko woyofal te téeñal ko te kàttanal ko ba lim bëgg mu man ko ci dara Serigne Touba xam naa ne kàddu yi waroon naa gën a jub loolu waaye xeeb naa ko waaye maa ngi jéggalu kàddu yi tey jéggalu ñëpp yàlla na yàlla defal jàmm ci barke Serigne Touba. sëñ Bara ñoo ngi ñaanal sa kilifa googu sunu borom yàggal ko fi lool yow itam sunu borom yàggal la fi lool ba yéen ñu yéen liggéey Serigne Touba ñu ànd koog yow ba mu yàgg lool di ñaanal itam Serigne Masseer Sil te Kër Masseer ku na xam na ko ñun ñi ñëpp Kër Masseer lañ dëkkoon mu yable fi yarama ko wóotewut moo tax yabal na fi doom ji sëñ Seexuna Touré boo demee nga santal sëñ bi te ñaanal na ko suñu borom yàggal ko fi lool te wér ginnaaw bi loolu wéyee sëñ Bara Touré mi fi yónnee sëñ Bara Touré sëñ Mor Faye Touré ci Madina Touré moo fi njëkk yónnee délégation joxe teranga sëñ Bara Touré xalifa sëñ Mor Faye Touré ca kuréelu la teew na fi waa tëgg Thiam ci ndigalu sëriñ Abdou Thiam teew nan fi Mut Sey Thiam Baye Sidi Thiam Baye Mut Thiam ñoom ñëpp teew nan fi ginnaaw bi loolu di waa njigal ci ndigal ci njiitu Serigne Cheikh Thiam nga xam ne bis bi moom ñooñu moom jëruñoo lim ndax ñun ñoom ñoo ko bokk ñu sant Thiam muy tëgg Thiam muy njigal fu mu fi mën a doon ñun ñëpp benn la sant yi rek a waree waaye benn famille la ñu doon sant ñang ñu sant Nger ñu sant Thiam ñu sant neneen waaye ñëpp benn la Ablaye Thiam it ca Kër Masseer doomam teel naa ñëw moom it ca tay ba kaloon ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ginnaaw bi loolu wéyee nag loolu moo fi ñëw li fi ñëw lépp mënul koo lim waaye heure bi dafa gàtt Warif Media lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul di Rewmi Media